A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mbokk yi dong leen di nuyu bu baax a baax a baax. di amaat mbégte ñëwaat fii ci seen émission taalif ñu di ko defee Taif Mbacke TV comme niñ koy baaxoo defee bisu samedi bu jot. waaye mbokk yi tey émission bi xam ngeen ni Serigne Mbacke Mouhamed borom Taif ak Bayla tey jii di 1er juin ci la làqu woon sunuy bët. ba tax na émission bi spécial taalif lay doon ci Serigne Mbacke borom Taif. kon mbokk yi dañu nuyoo way xasida gi nga xam ne moom lañu ubbee di tàgg ak xasida goo xam ne marsiya lay doon ci borom Taif incha allah. assalaamu aleykum ci baxru bi ñu naan ñuk lay nuyoo te di ñaan yàlla bur musal ma ci pak waayu kuy bind way jekku wayta wayta saf xorom boo xamul ki ma lay junju man la may ñàkk sik maa digar mi ci way mbër yi xàmme nañ ma man mile moo waral fu ma sampee fi ndënd way duñ ma dëkk Babakar sama tur man detaa ifay sama dëkk namm leen a waral man ma sañ sa saabula bi dikk yàlla mooy ki dogal man ma aay ci way ku may dëkk jël defet nañu may maytu ndaxte man damay rëkk ngir ne way dama ko jekku baxru yépp lay bind way naa ci bajara way ci kurkundung kundung kuy murit nanga digloo ñu dell bàkka kay tagg doomi gaynde Sëriñ Mbàkke soxna loo sunub sang kuy murit nanga digloo ñu dell bàkka kay tagg doomi gaynde Sëriñ Mbàkke soxna loo sunub sang Sëñ Mbàkke lañu yaakaar te yëg ëllëg ne mooy dëgg doomi gaynde du maasu njëloor du maasu aw yëg borom Taif dafa jar way di bàkk ngir yayoo na ko moo waral ba ma jël saa pilim ngir way ko mooy dëgg moo doon maamam seexu gaynde fan ma ci dëggal gëm Bamba tey roy maam ja Mustafa rek la bëgg taaru lool tabe lool yaatu lool ki lee rafet jikko wayaf lool mën a muñ gis ko jor na dox dëkk ak dëkk Sëñ Mbàkke taaru lool tabe lool yaatu lool ki lee rafet jikko wayaf lool mën a muñ gis ko jor na dox dëkk ak dëkk ak tabee ma waral dëkk bi ku nee fi daa dikk réew mi waaju fi mus jaxle taa ifay fi ngay dikk yàlla def na fa ñaar yooyu ku ñëw fa fawu danga ko am moo di yàlla akub kollu ndax bernde yu dul dakk ay bernde yan la pomme banaana orange mandaree ki ceeb yu nin bat xar giléem xëtti baa lég léppee kéwal ginaar yëg Sëñ Mbàkke jërëjëf sant naa la yow jëraw lak yaay ki jar di fi way yaay ci kër wayal baxru ñuk sukkuran merci suma tenki wa jokko njël lii nuyoo bi la rek gaa yu baax yi maa fi way bu ñuk lii nuyoo bi la rek gaa yu baax yi maa fi way ñuk mu mel ne xasida googu mooy nuyoo bi ñu way ko ci baxru ñukk waaye muy xasida gu siiw goo xam ne mboolem jàngkati xasida yi dañ koy faral di jàng muy tëggin wu neex suñ ci tuddee Sëñ Ousmane Diouf xasida dana yóbbaale ñépp daanaka way neex lañ koy way Sëñ Mbàkke dafa neex a way geneen xasida gi nag xasida gu bees la noonu ko def ci 1er juin bi dañoo yeewu rek ndeysaan sunu xel ak sunu xol dem ci borom Taif ci 1er juin bi ñu doon ko martial kon tey lañ def xasida gi di 1er juin bisub tey la Firdawsi doon séentu gan yónneen bég Sëriñ Bamba bég cib sëtam bisub tey la Firdawsi doon séentu gan yónneen bég Sëriñ Moodu bég cib sëtam bisub tey la lislaam sa ngéemoon di jooy te daa ñàkk waayam jamoo xëy ca dem bisub tey la Taif la ndëmoon këriis njanaaw yépp gàddaay xorom sépp dem bisub tey 1er juin day lu tiis na jàmbar jamoo dem te duniyaa lëndëm man damay jooy te xam naa ne ñun ñépp a jooy kajar jooy kan Sëriñ Mbàkke soxnaay turam damay jooy te xam naa ni mag ñépp a jooy kajar jooy Sëriñ Mbàkke soxnaay turam te lislaam akuk mbokk yoonu murit jullit ñépp jooy nañ ko ngir ay jëfam amul xàjji mbaa seen ku daan gis ko bég Sëñ Mbàkke dadaa jekk leer naññ ak xar kanam amul xàjji mbaa seen ku daan gis ko bég da daan jekk leer naññ ak xar kanam
sëriñ Mbàkke jikkoom yu baax yee waral ku jëflante ak moom seral na xolam. sëriñ Mbàkke soxna ku mus bëgg ko keneen dootu lay saf ne moo dàq lem. sëriñ Mbàkke soxna ku mus bëgg ko keneen dootu lay saf ne moo dàq lem. sëriñ Mbàkke moo boole noppeek joxe ku daan dis ko soxlaam mu faj ay mbiram. sëriñ Mbàkke moo daan dalal xel yile ku daan jaaxle gis ko dalal nam xelam. sëriñ Mbàkke mooy góor di gar moo di gor ci gor yépp xëy góor ci diggub ëttam. sëriñ Mbàkke mooy góor di gar moo di gor ci gor yépp xëy góor ci diggub ëttam. muhammad borom taar ba taarub yonen la bur yàlla xëy jox ko ak ay mayam. gëmoon yàlla doonoon murit buy dëggal sëriñ moodu maamam jafees ci xolam. sëriñ Mbàkke soxnaandu siggil bu wér te sàngee mbalaanum gënal ay nitam. ku am kii bu génnee di raasaatu ab sëriñ kooka daa dof na ngeen koy yërëm. ku am kii bu génnee di raasaatu ab sëriñ kooka daa def na ngeen koy yërëm. ku am kii ci dëkkam bu génnee di dem na day ñaanlu nee leen ko fu mu dem du am. ku am kii nu am nga mbooleem lu nit ku baax daan fi sàkkoot baraaw ay kemam. ku am kii nu am nga mbooleem lu nit ku baax doon fi sàkkoot baraaw ay kemam. ku daan gis ku mel nii ba xëy benn bis gisoo kii sa xol jeex sa dunyaa lëndëm. il nous manque beaucoup toujours noo ngi koy janeer boole kook noo ngi teewluy jëfam. il nous manque beaucoup toujours noo ngi koy janeer boole kook noo ngi teewluy jëfam. sëriñ Moustapha Ngeeñ sëriñ Moustapha mii fi xëy donn ko te ma sëkk buur yàlla na guddal fanam. sëriñ Abdourahmaan mi toogee jataayu sëñ Seex bi buur yàlla na koy joxi ndam. sëriñ Abdourahmaan mi toogee jataayu sëñ Seex bi buur tey yàlla na am lépp ndam. salaatan salaaman alal Mustafa maal aali waykat bi mbaylooy turam. kon ni ma ko waxe woon xasida googu ñoo ko def tey ci 1er juin bi doon ci marsiyaal sunu jàmbaar jooju nga xam ne waykat ba waxoon na ko yaa yaatu yaa mën a muñ yaa noppi yaa bari ngor Seex Mustapha togg jox seex jox la ngay dënale. kon xasida googu ñaari xasida yooyu ñun ñoo ko defoon ci sëriñ bi di ñaan nag comme niñ koy waxee bala ñoo jeexal rek chaîne bi nga xam ne mooy Taif Mbacke TV te képp koo xam ne yaa ngi Taif wala yaa ngi Daaru Xudoos wala yaa ngi ci murit gi wala yaa ngi sax Sénégal di suivre YouTube nga xam ni chaîne bu am solo la. ñaare boo bindee Taif Mbacke TV YouTube da nga fa gis ay waxtaan da nga gis lépp luy actualité incha allah. waa Taif nag ñoo ko moom ndax ndaw yi ko encadré ñépp ay waa Taif lañ. kon loolu day wane liggéeyub sëriñ Mbacke Mohamed ci ndaw ñi waaye liggéeyub sëriñ Mbacke Mohamed ci lislaam. moo tax ñu ne woon Taif tofal nanu barkeen dem te sëf nanu yiw sif ñeexu mbégte mu saf saaf noone jox ku ne xiir. Seex Mustapha ki ko gor mooy góor di gar mi di gor jàmbaari sëñ Bamba jantub diine gétti na weer. Taif suufu ngëneel la bu wér bi pàkk waaju fi ñëw am jàmm mucc ci ay yiw feese dell ki leer. jàmbaar ja gor na ko ci njàmbaar mu njëkke ci mbaar tey jii mu di taax yu taaroo taaru xumb de liir. jàmbaar ja gor na ko ci njàmbaar mu njëkke ci mbaar tey jii mu di taax yu taaroo taaru xumb di leer. ginnaaw ba seex gaynde taawam taawu koy rafetal di sàmm ñépp goneeg mag tool bi kenn du ko ruur. jàmbaari Taif boroom taar baag jikkoom ya ñu naw sëñ Mbàkke taawam ba ñëw Taif di gindi ñi réer. moo tax ba meññetu ngëm man roose ndox mu xikam saxoon ci gox bi goneeg mag ñépp ànd di góor. moo tax ba meññetu ngëm mam roose ndox mi xikam saxoon ci gox bi ñu baax am yar jigéen ki góor. moo tax ba meññetu ngëm mam roose ndox mi xikam saxal ci gox bi ñu baax am yar jigéen ki góor. ay ndaw yu sell te jub yu yaatu lool bari ngor fees dell xam-xam ba ñeewul gaayu jànge ci keer. kon mbokk yi dañuy yëkkati kàddu gi di leen wax ni émission bi incha allah niñ leen ko waxee woon rek samedi bu jot incha allah fii ci Taif Mbacke TV
noo ngi ñaan nag képp koy topp vidéo bi nga daati bës j'aime waaye nga bës cloche bi bës notification bi abonné ngir nga mën a jot vidéo yi incha allah ñu nag yéen ci ay actualité yu am solo waaye ñu nag yéen ci taalif yu neex yoo xam ne dana mën a wéttal nit waaye ti dana mën a jariñ nit ki doon def émission bi mi ngi tudd Serigne Mbaye Lo ñàkk sikk waaye nag doon ko ànd ak Taif Mbacke TV